ami internet da la joko tv nuyu nañ len sama nom système ya ñu ané len lu bestaxlu am fa muy la sen émission point de vue point de vue nak lepp lo xalaat nak ci walu actualité dañ koy waxtane lu ci melni di nek jamono social ba ci politique néna la bu kenn raté émission bi ku képp ko xamné bëgg nga suivre émission bi point de vue dama suñu page nga abonné boskolos néna la yamuñu fofu kess képp ko xamné amna loy jallalé waro loy jall jël suñu bumu joko bi muy 33 959 21 13 77 180 70 18 néna lénen bu ko kenn taal lay xew fi ci joko tv avec système YA